ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم القيامة. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بك يا علي يا عظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله الذي لا أخشى إلا عدله، ولا أعتمد إلا قوله، ولا أتمسك إلا بحبله. بك أستجير يا ذا العفو والرضوان. صلوات الله وسلامه على أشرف العالمين سيد الأولين والآخرين نبي الرحمة الذي أرسله الله رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سنو لابل تي في، نحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة من عند الله طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bii di sunu label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, ñu ngi dellusiwaat ànd ak yéen ci suba si ginnaaw bi nu santate sunu boroom, julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, nuyu leen, ziyaar leen, ndokkeel leen, ñaan sunu boroom mi am jàmm, am yërmande, am barke, yal na yàlla bokk nu ko defal àdduna ak laaxira bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. jiital ci nuyoo beeg ziyaar yi kilifa diine yi, ndokkeel leen ci, ñaan sunu boroom la nekkoon ca seen maam yal na dotteeku ci seeni kaw, waaye jaar ci nuyu ziyaara wajur yi nga xam ne ñooñu bokk njaboote, yal na yàlla gën a guddal seen fan, bàyyi leen sunu kanam nu yàgg fi. jagleel nuyoo bu baax soppe yeeg xarit yi, ñaan sunu boroom yal na yàlla dëgëral leen. sama jigéen Adja Maymuna Sarr ma ziyaar ko, ndokkeel ko mook boroom këram Maodo Malick Faye, waaye ziyaara bu baax sunu bàjjen Adja Ndey Fall tabarfakalla ca Cees, yaayu sunu soppe ba soxna Miss Ndaw, waaye jaar ca nuyu famille ba yëpp, waaye ñaanal bu baax sunu directeur Haj Makhtar Silla, yàlla dolli taxawaay ci moom, defal ko tawfiixu àdduna ak laaxira, waaye ak personnel am bi yëpp nag bàyyi wunu kenn, bàyyi wunu fenn, teg ko ci loxol Ayda mu jotaloon ñu ko ñëpp. delsiwaat àndaat ak yéen ci suba si Moussa ni ñu ko miinee, nga xam ni ñu ngi ci jataayu rasulullahi, taxaw bi mu taxaw janoog Iblis di ko jokk jabalaat, di ko wax ay noonam ñaata la, ginnaaw bi ko Moustapha ne Iblis ndax am nga ay noon ci sama xeet wi. Iblis na ko waaw am naa ci noon kay, mat nañu fukk ak juróom, awwalahum anta, mat nañu fukk ak juróom, mais yaa ci jiitu yow rasulullah, yaay premier. mbokk yi, Moustapha ngi taxaw, Iblis dut ko baaraam ne ko yaay premier, tàmbali koo limal ak kan moo ci bokk. moo tax may ñaan chaque jour ci émission yi naan yal na nu ca bokk, parce que mooy ñi Iblis classé ci Seyduna Muhammad. te Moussa nag ñaari équipe ñoo fi am, fariqun fil janna wa fariqun fi sair. sunu borom a ko wax de dana affaire bi ñaari club rek la, du ñetti club, du ñeenti club, ñaari club moo am àllaaxira. Moussa fii moo bëri ay club, fii ñu ne ci àdduna moo bëri ay club, bëri championnat. nga dégg championnat Angleterre, ñii nga Espagne, ñii nga Italie, ñii nga France. championnat bëri na, bu dee nawetaan yi Sénégal gis nga ni mu bëree, fenn fu ne am club. ay Moussa bu ñu demee ci kanamu yàlla, yàlla neen fii bëriwul club, ñaar rek la, club bi ànd ak Rasulullah ak club bi ànd ak Iblis. donc ñaari club la, fariqun fil janna wa fariqun fi sair. ñaari club la, bii aljana la ñuy football ji, bii safara la ñuy footballee. jeex na jeex na. fariqun fil janna wa fariqun fi sair. bii aljana la ñuy footballee, bii safara la ñuy footballee. ñaari club ba fa am. Iblis ne ko ñi bokk ci sa club danaa la ko wax, mooy samay noon.
ñooñ laa def adversaire fu ma leen fekk raag ak ñoom mu ne ko yaa ci jiitu nag nabil Moustapha boobu ba léegi nag maa ngi lay limal Moussa tey maa ngi ci fukkeelu noonu Iblis kon da nga naan ma maa ngi ci fukkeelu noonu soppee Seydina Muhammad bi waaw maa ngi ci fukkeelu noonu bi parce que démb maag yéen ñu ngi jeexalee ci ki nga xam ni Iblis nee na noonam la bokk na ci ki nga xam ni dafay maytandiku lu xaraam ba du ko laal Iblis ne ko sama noonu la ndax soppee Rasulullah la kooku xam naa fi muy footballee aljana la jëm bokkul sama équipe mbokk yi kenn bëgg a bokk équipe Iblis Moussa ku bëgg rek te nag li ma ci jaaxal mooy nee na yàlla moonte ne équipe bu mag laay am de bi laa la wax yàlla bi ñu toogee ñoom ñaar da ko ne équipe bu mag laay am la aqudanna siratakal mustaqim loolu la ko wax ne ko équipe bu mag laay am dinaa sélectionné ngandal maamu équipe sunu borom ne ko yaag sa équipe lay boole tabbal safara la am la anna jahannama minka wa mimman tabi'aka waaw danaa la boole yaag sa équipe boo andi tabbal safara mu ne ko yàlla équipe bu mag lay andi mbokk yi maa ngi ñaan yàlla bu nu bokk ci équipe bu Iblis yàlla na nu def noonu yàlla bu mu nu classé yàlla bu mu nu jël waaw Moussa nag xam nga entraîneur buy classé ngay ñaan yàlla bu mu ma jël waaw loolu mooy coach bu ñu tuddee Iblis coach boobu yàlla bu mu nu jël nanu bàyyi ak suñu coach bu baax bii classé nu mooy kan sangu àdduna ak laaxira ku mu classé nga dem aljana yàlla na nu classé moom Rasulullah Iblis ne ko nag man xam naa ñi nga classé man am na ñoo xam ne même bu ñu taxawoon sama club dama leen di génn du ma leen classé parce que ci yow la ñuy far mu ne ko nag dinaa la ci limal fukk ak juróom mbokk yi ci fukk ak juróom yi laa ne de maa ngi ci fukkeel bi tey Muhammad ne ko kan mooy sa fukkeelu noonu mu ne ko mu'minun yudayyimu ala taharati man daal jullit boo xam ne day saxoo laab fu mu toll rek ma ngi njàpp man kooku noonu laa ko def du ma ko classé du ñëw sama club sa club la jëm Rasulullah waaw mu'minun yudayyimu ala taharati Moussa gis nga niñ ko xeebee gis nga niñ ko xeebee nag ah moonte ni ku ko amee neel du fubal mukk kala bu Iblis ma ngi fubal ci Seydina Muhammad du ne mukk terrain bi Iblis jëm mu ngi jëm terrain bi Seydina Muhammad jëm sunu borom nag nee na ñaari terrain fem bu ngeen ñëwee terrain bi aljana la terrain bi safara la fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir Iblis ne ko ñi jëm ci sa terrain danaa la ko classel ñu far ci yow man sama yoon newul ci ñoom du ma leen laal mu ne ko bokk na ca mu'minun yudayyimu ala taharati jullit boo xam ne fu mu fekk foo ko fekk ma ngeek laab te gis nga Moussa mag ñi léegi xam nañ li xew Moussa yëgoon ni jullit boo xam ne fu ñu ko fekk ma ngeek laab sax ne ko la liggéey waaw ku la bëgg a liggéey du la jàpp de balaa laa jàpp faaw mu bàyyi ba nga dindi sa laab faaw sa laab dëñ moo tax Moussa au plus tard liggéey nit guddi nga ko gën a mën a téye que bëccëg parce que bëccëg mën na am day ànd ak laab day jàpp fu mu toll di julli di nangam mais guddi gi mën na tëdd xam nga moo tax kuy liggéey nit au plus tard jàpp ko guddee gën a yomb nga jàpp ko bëccëg moo tax Seydina Muhammad di ñu wax ni Moussa kuy tëddi waxal ak yàlla mooy jàppul ba sel toog ci sa kaw lal wax ak sa borom allahumma wajjahtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu dhahri ilayka la malja'a wala manja minka illa ilayka Rasulullah nee na sooy tëdd guddi waxal ak yàlla yeesalal sa njàpp ba mu sell ba nga yëg ni jàppwaat nga Moussa xam nga nag ci yàlla ñun jullit ñi war nañu seetaat suñuy mbir am na ñoo xam ne Moussa bu ñuy tëdd la ñuy toj li ñuy jàpp bu ñuy tëdd la ñuy toj jàpp li fa doog a tëdd waaw moo tax gis nga ñoo koy tàmm sax suñu doon demal sawi doog a tëddi déggu soo amee doom salon nga demal sawi doog a tëddi xale bi ci la lay màggaale pour moom da ngay sawi doog a tëddi day dem ba nekk mag di sawi doog a tëddi déedéet teewul nga ko wax demal jàppi doog a tëddi pourquoi éduqué woo ko ci loolu lu tax tàmmaloo ko loolu lu tax tàmmaloo ko demal jàpp doog a tëddi mais yaa ko yar ci demal sawi doog a tëddi moom mu defee demal sawi doog a tëddi day dem ba am jabar defee demal sawi doog a tëddi moo am day dem ba am jabar di sawi doog a tëddi non nañu seet bu baax ni ñuy yaree sunu doom yi ci diini pourquoi waxoo ko demal jàpp ji doog a tëddi lu tax tàmmaloo ko loolu moom Moussa Seydina Muhammad nen
bu ñuy tëdd nañu yeesal njàpp bu ñu yeesalee njàpp ba pare nañu toog ci lal bi wax ak yàlla ne ko yàlla jël naa sama jëmm dénk la samay mbir yëpp ma ngi solox waaw Moussa ku dénk yàlla sa bopp ku mën ci yow dara jàpp ba sell tal jaanoog yàlla ne ko dénk naa la sama bopp sama mbir yëpp ma ngi soloxo mooy wajjahtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka yàlla maa ngi wéer sama wet ci sa kaw doo ko tëdd ci kaw lal bi maa ngi wéer ci sa wet ci sa kaw mooy tëdduma ci lal bi man ci yow laa tëdd parce que yow yaa fi téye lal bi boo ko doon mbësal muy mbas bu la neexoon léegi may tëdd nga rësal lal bi mu daanu kon wa aljatu bahri ilayka parce que nag xam nga yàlla laa malja wala manja fii wéeru waay ak mucc waay amu fi illa anta ku dul yow yaa fi mën a wéer ci yow la nit mën a wéeru mucc ci yow la mën a nit mën a làqu mucc sagam nag dara amu fi lu dul yow man jox naa la sam bopp la malja wala manja illa ilayka Moussa yonent bi nee na kuy tëddi waxal lii doog a tëdd mooy day wane ni yaa ngi laab moo tax ma wax ni kuy faral di yore njàpp day naqaree jàpp ci liggéey sunu borom Moussa wax nañu ne bu ngeen may jublu sax na ngeen yeesal bu ngeen may jublu sax na ngeen sell doo ko ñëw mais lan mooy sellal jaam mooy njàpp yaa ayyuha alladina amanu ñu ne la bekk mu ne iza qumtum ila salaati ci suratu maida su ngeen jugatee jëm ci julli ñu ne ko nu ñuy def mu ne faxsilu wujuhakum raxas leen seen xar kanam wa aydiyakum raxas leen seen loxo waaw raxas leen seen tànk waaw masaa leen seen bopp waaw Moussa gis nga njàpp ngi dugg suñu borom jàngal ñu nu ñuy jàppee nañu jàpp leen sell leen su ngeen àndeek janaaba sangu ju leen ba pare ba sell ba laab doo ko jublu ci man pour wax ak man Moussa parce que nit su bëggee wax ak yàlla day laab te fekk ñu ngi am accès di mën a wax ak yàlla iblis du mën ci ñun dara iblis ne kon kuy am accès di wax ak yàlla noonu laa koy def te mooy mu'minun yu dayyamu aw tahaara mooy jullit buy faral di laab mu ne man jullit buy laab noonu laa koy def man su ma sañoon nit day takk sobe waaw salte waaw tilim waaw nekk nitu sobe koo koy doon sama xarit moo tax mbokk yi nanuy maytu sobe Moussa nit bu demee ba li ñuy wax ni mu tuur ndox mais day wisu xam nga léeg-léeg nga romb nit Moussa mu taxaw ci benn place tàllal waaye yàllaam carararararara ba pare maanaam dugal ci tubay ja dem kii kenn xamul lan la quoi lii yow xar mi ci sa kër sax bu ko defee da nga koo war a ne ko bàyyi ngay def yow ngay nit di def yooyu waaye déedéet waaye nit nay laabal boppam moo tax mag ñi Moussa fu daan dem ñu ngi yor seen bidon lu mu gàtt-gàtt ñor benn bidon bu ndaw léegi nag mën na Moussa bidon amul mais sachet ndox yaa ngi ci mbedd yi di jaay dañu waxante dëgg nit amul lay yooyu moom du lay ay damaa safa saw du lay boo safee saw nga dugg ci kër boo safee saw nga ñaan ndox mais jullit day laab laab dafa bokk ci jaamu yàlla nanu yëg ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daf ne atahuru chatrul iman Moussa nekkate pour ngëm yàlla pour ngëm yàlla toog ci nit laab moo koy accompagner laab mais tey mal asaf gaa yi laab yombul gaa yi ngi ci yoo xam ni doo xam nu mu tudd yu doy waar la gaa yi ne loolu nag Moussa day ànd ak ngëm yàlla buy daw bu yàggee ngëm yàllaay jeex ci ñun parce que amewuñu laab dañuy takk sobe yendoog sobe maanaam dem bureau ànd ak sobe xam nga nit nan lay yeewoo sanguwoo set sëy sanguwoo set dem bureau xam nga loolu kenn xamul lan la sanguwoo set dem sànce loolu mooy lan sanguwoo set di dem atelier mais diidit boo ne ma woon ndox amu fi charia mën a atte ne diw mën nam amul ndox mais yow ndox maa ngi bala jaa maanaam robinet yaa ngi sotti maam nga yeewu defoo lu dul sëlmu te Moussa man suñu setu tubaab yi laa xamul setu lan la
sël mu borosu looy borosu yow kay lu gën a am lu gën a farata borosu kay ma ngi ci yow loolu nga war a njëkk a lijjanti ni kay borosu looy borosu waaye bàyyi ma man moo tax nañu bàyyi xel bu baax pour ñu farak Seydina Muhammad sunu ngëm toog fi mbokk yi laab da cee bokk mbokk yi maa ngi ci mu'minun yu dayyamu ala tahara mooy jullit boo xam ni day faral di taqoo laab noonu iblis la jeexagul de waxtu ma dab ma taxaw foofu maag yéen joxaat leen rendez-vous suba ñu del si waat ci 10e noonu iblis bi te mooy mu'minun yu dayyamu ala taharati jullit bi nga xam ni foo ko fekk ma ngi ànd ak laab mbokk yi kooku noonu iblis la yàlla noonu bokk ci noonu iblis yi ma teg baaraam ñaanaat sama borom yàlla mayaat ñu daje maag yéen suba wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin gërëmaat nañ ñëpp santaat ñëpp suñu mujjub kàddu yàlla doon kalimatu la ilaha illa allah muhammadu rasulullah iza aradtum salamata al ardi fattabi'u muhammadan wa arihu haytalumani mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى